bugal mom légui ma débrancher buga ba bu ko fumu nek la fi téw ko brancher la bay ma ko brancher fi ñu tollu ni eh lan mo tax mu dem stade amadou bari difa def congrès d'investiture parce que serigneum bi fa la né serigne ahmed ma ko brancher fumu nek ni brancher dina ko débrancher la laïcha brancher mako ni ki li bañ ma dina ko débrancher man dit limi bañ la laïcha brancher non la laïcha ko brancher tax muy wërni dëkk bi di dem fu né té duñ ko dag ci salaire duñ ko sanctionner biso au conseil russe Abla Diousar fuñ dem yobale ko Macky Sall ko fem garanté mom la wolu Oudou Ndiaye non nak deug mam sidi doxuma ay jamaane di ñew ci yene kay groupe des médias Seigneur Diou fi la jaré bay ko ba ila yomidi terminé yene kay ñew ñu musulmer ci wa ma terminé sport nga ñandi wa ki mom da ko doutal ni te xam nga ni ndegal limu ñandi lon debit ndega tay yew baaxul wa ndega li tax ma débrancer ko wa brancer na ma xam na sama la legui tribune yene ka ñewu ci Karima Adda Khalifa Sall gis nga ñaar gi dañuy and songu Macky wa ila ñu tass dé dañ leen pousser instant bi ngir ñu bolo nek ben man ta jank non xolal buñ ko défé dal dundu li Ablaye Wade nan mode de scrutin bi vous êtes ensemble rédé di gagner bo leen tassaro dé mo leen dal ñom ñaar le quotidien yene ka ñewu ñin ci lo upp juroom ñaari jundi ci ay milliards ngir phase 2 plan Sénégal émergent le Macky Sall gop demb te douane France te de gomade wa sud justice nak la ngay greve ba lay ñi yeung waaw sitine tribune yene kay neena sen ministre dana len dalal tay direct info ñew ak ñim ci 7356 milliards le Macky dougal ci ay bagage am fasene ko indi Bruno Le Maire moy ministre France mu denk lepp lu jëm ci walu kom xamal na président Macky Sall ne ko affaire bi da yow la wa affaire bi yow la affaire da mom la affaire mom la Amadou Ba neena plan Sénégal émergent bu démé ba tollu fi ginnaw yalla gis ku leer gu président Macky Sall am la Sall nga rilam tor kenn lu mom buru gédé wa buru gédé waaw buru gédé ak Fatick ak Fouta waaw billahi neena bu kenn wax ñangal waaw deur libération yéne kay monsieur le maire ñew ak ñin ci tapirouz bi ñu laal Sénégal démb ja paré la fa ja paré 7356 milliards Bruno Le Maire déggalim wax bayer de fonds journal bi expliquer nak nan lañu ñëwé jox Sénégal danaka double bi mu doon laaj ñi ni dé Banque Africaine de Développement joxé na ba paré opposition bi ñëpp dañ doon fogo né dañuy dem fofu ngir yëngal dara sédu guy tous rien dëg l'observateur ñëw ak ñin ci président Macky Sall mi nga xamni né nañu toj na ko far foré dëgg bay Diop Derba Macky Sall dafa duyu Ahmed hein ba coffre fort yi yeb na ba fess oxo ministre de France buñ denk walum kom neena Macky Sénégal bu doon auto la dañ nan bi nga ñëwé la sa de vitesse xala li neex na ñaata vitesse la Macky kay bu doon dafa fekk affaire bi ci deux vitesse yobul xala auto baangi dafa ni 5e wala 6e ci hélicoptère mais ci hélico sud quotidien ñëw ak ñim ci Macky Sall mi nga xamné la leena 7356 milliards téy nako waw la sene kay ne bu doon nap la dañ nan gi sambaraw dal na neex na nap gi neex na la sene kay la wax deg nga ko ni baba dañ nan bal mi reug na non waw kay way waw kay do mbok lebi lolé waw kay way waw kay way waw kay way deg nga lo vox populi ñëw ak ñim ci Sénégal limu yor ci ay milliards 7356 milliards danaka doubleu li Macky Sall do wut Amadou Ba ne li kenn musu ko gis non musul am deg journal bi ba legi nañu khalifisti déposer nañu demb ñom am nañu ak ñott gu rafet leer na leen ni candidature Khalifa Sall bi dañ waaw waye wa PDS nak dañu am xel mu tey wa PDS waaw xel mu tey lañ am de xel mu tey lañ am waaw Seydou Drame est ce que bokul PDS mbok am Mohamed Jarba Seydou Boudrame bokul PDS Seydou Boudrame wa PDS PDS da bokku wala PDS lo wa PDS PDS wa legui waaw ñom seen candidat bi dal nenañu dal waaw en tout cas dal Omar Sarr nena lañ waron déposer yépp déposer nañu ko benn keuy manké wuñ ko lenn dal mo duggal dut bi moy je sais pas inscrit sur les ne sais pas inscrit fum nek te tere xam na ni ne sais pas inscrit mo ci ne mandataire PDS be ko wax de ba pare dugal ko neena wad fils a reçu sa carte d'identité CDAO ne sais pas mais au verso ne sais pas il est écrit
qu'il n'est pas inscrit sur les listes électorales. Comme nous le voyons. Réunion quotidienne, nous. Il y a que tout le monde qui est venu. À quoi est-ce qu'il est venu? Sur le journal, Karim, est-ce qu'il est venu en France? C'est que Maroc l'a dit. Ah non, Maga Fran, Maroc m'a d'accord pour recevoir. Mais instant, il est depuis vendredi de Paris, la France. Quand bah. Wow. Tu vois, Qatar, par exemple, il y a 130 milliards. Wow. Anke di ene kay ñew ak ñim ci milliards yi Sénégal nak fi mu nek ni xaaliss bi nga déggé ay digëlé dé mu def né ko peuple dañu dal engagement promesse bi ñu dal échec non ci gën nénañu dal dinañu ko joxé té xam nga tuba bi nak ñom bokku ñok ñimay bañu dég les éco yene kay ñew ak ñim ci wa FMI ci bopam soti nañu nak ci ciérél Macky Sall ci souf souf subvention bi muy def ci énergie bi nénañ ko nako xolaat évidence yene kay nañu milliards yi nga déggé dañuy gëntu lo rek baray do ay naxaté rek ndax ni kan mo leen mëna gëm ana Macky Sall ñen la fi waxon ne leen dana laaj conseil constitutionnel ñu joxe sen avis ci sama 7 ans yobbu ko 5 ans ñu mëna ñoo gëmati lu Macky wax milliards yi ñaata yoon lañu rombu ci suñu ciassu bakkan yi ñu koy xéem ci rek tuduñ ko musala ay milliards rek hein ñu koy tuddu rek non dama lay laaj yow milliards yi ñuy tuddu ci réew mi yépp village yaangi ni ci douane Fatick banlieue bu Dakar pauvreté précarité choono li nga xamné mo am ci min rew monsieur le maire té Macky Sall ak wa kërëm buñ duggé aéroport ñu na fa nam dara bé fessel roplane di avion yi kérosène bi ñuy utiliser di essence bi dawal roplane gi suñu xaliss di encaisser ay milliards ci tour askan wi té gis nga woy fouras dal di xëdël ana emploi des jeunes mo jax ni dafa ñu fi amul ci jang me ñang ak kay wër gu yaram gi géré bi amul ci santé bi ana milliard Dakar Times nañu té tubab bi daf ñuy jox 7356 milliards avec la main gauche ba paré récupérer ko main droite ko né rom ni rek li lepp ngir fay ay bor la plan Sénégal émergent entreprise yi nga xamné manam fimu nek ni ñoo liggéey chantier yu mag yi gagné marché yu mag yépp ay entreprise étrangère lañ ay tuba bako mo copper gi dañ koy indi fay len ko aw tuddul ma dé dugu gennat oho té fessel avion présidentiel fessel yeneen Europe lat té Alassane Dramane Ouattara bi muy dem ci club de Paris mom ak tok ci ay membre gouvernement am ñoo and waye Macky Sall kon ko tollu nañ ci campagne lu mu deug rax ci beurum délégation ba reuy muy gamu Macky même julli aji mo bu koy defi ville sorti ko meeting ñun dal lañ ci seppi délégation ba reuy di jaxal jaxal na ba lu réew mi yeen dogu fi dess dem na lool walum infrastructure mirum tali ak lu ni mel nañ président Macky Sall amna raaya ci Russie wa chariot d'or Salim Sambil. Dégg lolo Lala Aïssa Fall mo jëli won kubba moné non évidence yéne kay moko def ci inam Salim Sambil dé xamna ni bëgg na réew té du dem néna nañ ko jox ambassade ki bi gaay bañ ak dañ ko jox ambassade Russie ba nek fa lé di lañ ko jox Russie dañ ko jox ambassade mu nek ambassade dé liggéey rek la ñu bëgg nañ ko jox comme que mom autorité bu fa ñew mom sax la autorité di wo né la do lu dimbali nga dara lolay rolu ambassadeur donc kay mom nañ ko jox dañ ko yombalal lek ba Macky Sall li ñi bis ci réew mi ba ma toog ak mom yakal ñaari mbir rek la koy wax affaireu sampel la koy wax Russie ak suñu affaireu armée li yeena soxla wuma ci Macky dara ni ci taxaw armée li mom mo a jarba gëñu way bu yebo gaay na damay politique comme que réew mi mom yow lepp lo wax ñu ne politique dem laal ak politicien te mbir mi arrangé wuko mu ne 100 place la bëgg jël et puis place yi sax kenn dako momul armée sax kenn dako dul xëccu na xana non c'est que mo dama ne place yi kenn dako momul sax wax fa deug neex yalla deug lolou deug du titre foncier kenn rawati na ko xamne yow dang fa am neek am fa palanteer deuk ñu nan fi nga deuk hein deuk di dala la tayit hein source a ñew ak ñin ci xolé député yi Fatou Kine Mbaye ak Fat Diop touté def ñu rayenté ci kanamu ministre Matar xex 24 heures ñew ak ñin ci Idrissa Seck da ma sa jox wa système la tek legi jooli la bay wax gi la bay ndax liñ koy compolo tuti wax ken dootu ko yakal job lu bari wax lu tuti bobu de mo gën tuti wax waaw tuti wax visite de proximité dox wax ak nit ñi deglu leen kon bobu lay may tay non xam nga taux d'écoute dafa bax amna nit ñoo xamne yalla bindewu leen ñu am taux d'écoute manam jël sen temps tok di deglu nit ni wala ngay wulis ñu mbej la bo len fek nak ci accident lañuy dëkk accident la am waaw ay problème sax ñu jeex
Je suis un peu plus de temps. 8.7